Alright sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen indilaat beneen vidéo man la Kebe wala Kebe Lef si internet bi tey ni may def mooy damay xool question yi ngeen ma laaj si internet bi si YouTube ndax dama dugal benn vidéo wax leen ngeen laaj ma question yi ngeen am léegi ma toog def benn vidéo waxtaane ko am na question yoo xam ne pour nga tontu ko il faut nga toog wax ci lu bëree question yu mel ne protéine lan moo tax du ma ko jël question yu mel ne kañ laa commencé entraîner yooyu yëpp genre histoire la yoo xamante ni day laaj temps moo tax ma def benn vidéo boo xam ne noonu rek laay def mais question yi YouTube la nekk mu ngi nii sama computer kon soo ma gisee may xool fii question yi laay xool après ma tontu ko danaa bind tamit question yi ci screen bi si biir vidéo bi ndax ngeen mën koo lire gis ko. léegi première question bi day laaj maanaam lan mooy sama résumé ak biographie maanaam lan man maay kan lan mooy sama histoire fan laa jugee ak yu mel noonu. internet bi ma xool maa ngi njëkk a dugal vidéo si internet bi 2021 commencement 2021 maa ngi koy fàttaliku booba maa ngi soog di jóge Sénégal dellu si waat si USA boobu laa njëkk a dugal sama vidéo may entraîné kon daanaka entraîné naa lu tolloog 7 ans 6 ans ba 7 ans yoo xam ne musuma sax caméra sama bopp wala may dugal vidéo so nit ñi foofu lañ ma commencé di xam mais man États-Unis laa nekk fii laa juddoo dem naa Sénégal nag def fa 10 ans léegi Sénégal dama fa nekkoon di jàng alxuraan nekk fa samay mbokk samay xarit ak yu mel noonu mais bi ma demee ba mokkal alxuraan laa dellu si waat États-Unis léegi bi ma dellu si waatee nag dama dellu si waat pour jàng école ba may dellu si waat fii xale laa léegi commencé wu ma nag entraîner ba 2014 laa commencé entraîner bokk ak nag ay booy école yoo xamante ne dañ daa def sport ñu bëri sax ñi may suivre si internet sport la ñuy def dañuy football dañuy basket wala ñuy def loolu man dama daa football American football basket ak di jouer game bu tudd lacrosse benn genre game la boo xamante ni li nga koy gis même fii sax boo fi nekkee li nga koy gis bëriwul so game bu spécial la nii boo xam ne ma ko daa defee naa ko bi ma nekkee high school def naa ko college donc ko jouer lu bëri mais game yooyu yëpp boo koy jouer dafay laaj doole moo taxoon nag ma commencé entraîner ndax ba may soog a commencé macha allah dama sewoon xawoon naa bëri doole nii amoon naa ay abdominaux ak yooyu yëpp mais sama doole fi mu waroon a yegg man bokk ni ma bëggoon mu mel ko moo taxoon ma commencé woon entraîner bon ànd ak sama benn booy ñuy entraîner daanaka chaque jour danaa def 7 jours yu tegaloo yoo xam ne dama laa dem salle entraîner di daw yi ak di def yi mel noonu ngir yokk sama doole ndax ma mën a gën a jouer bu baax léegi noonu laa commencé entraîner kon man maa ngi commencé entraîner sérieusement 2014 laa commencé entraîner booba xale laa maa ngi soog di dugg salle di jàng yàlla dogal na nag ma doon ànd ak ay nit ñoo xamante ni yàgg nañoo entraîner xam nañ affaire yi kon nekk moon si internet bi di xool li may liggéeyee li may entraîner mais ñoom laa daa àndal li ñuy def ma koy def ma leen toppandoo ñuy ànd ñu may jox ay conseils ba xam nga ba mujj gi may dem ak sama bopp mujj gi gën a am doole gën a am physique bu baax ak yu mel noonu. léegi waa ji deuxième question mooy maanaam kañ laa commencé entraîner sérieusement loolu maa ngi commencé de musculation sérieusement 2014 ba ma commencé ba léegi daanaka sérieusement nekkul loo xamante ni dama commencé woon après ma bàyyi demaat ca man ba ma commencé ba léegi musuma stable daanaka chaque semaine dinaa dem lu toll 4 fois am na nag ay weer yoo xamante ni dama feebaroon wala ma gaañu wala dara boobaa damay noppalu jël sama temps récupéré wu ñëwaat. mais ba ma commencé entraîner ba 2021 nag laa décidé ne xaaral ma commencé dugal vidéo yi Instagram laa commencé man ak samay xarit am na booy yoo xam ne ñoo daa entraîner si New York benn booy bu tudd Mo Fitz def naa ak vidéo ak moom sax ñu commencé dugal vidéo Instagram gars yi commencé ko gis di ko suivre bu baax mu nekk loo xamante ni waaw dafa am solo daal ndax ñiy jàng entraînement léegi ku bëgg a jàng nooy entraîner da ngay dem si internet bi léegi gars yi di ko suivre di ñu message di ma wax xam nga gis naa sa vidéo yi de dugal yeneen léegi noonu laa commencé chaque jour may dugal ay vidéo après ma dem TikTok après YouTube ak yeneen plateforme. troisième question mooy ba xam am na ambition pour defar ay projet wala project Sénégal
lu mel ne salle wala lu mel noonu man nag ba ma commencé ba léegi gis naa ne demoon naa Sénégal ma demee Sénégal déw ma nag salle ndax yàgguma fa ndax gisuma fa kon nag gisuma benn salle bu ma mënoon dem jamono yooyu ndax ba ma demee daanaka dama doon noppalu seeti mbokk yeeg yu mel noonu mais bokk na ci li ma gën a bëgg fii ak ay at incha allah bëgg naa ubbi salle Sénégal supplements gars yi protein powder gars yi ñuy naan bëgg naa ci wut yoo xamante ni yu baax lay doon yu gën yi ma gis fii deliver ko Sénégal yóbbu ko fa di ko jaayee maanaam lu cherul noonu lu cheap loolu bokk na ci sama ambition Sénégal bokk na ci yooyu tamit maanaam jox nit ñi éducation si wellness ak fitness ñu bëri dañuy entraîner mais xamul lu tax ñuy entraîner ñu bëri dañuy entraîner xamul technique xamul forme comme ni ma koy defee sama vidéo yi loolu laa bëgg continuer wut fa ab salle boo xamante ni dama see teg ay trainer yu baax yoo xam ne danañ mën a dem liggéey foofu te di jàngal nit ñi entraîner di educate nit ñi si nit ñi lekkee li nga war a naan li nga war a jël ak lu mel noonu loolu bokk na ci ambition yi ma am si kanam incha allah. question bii day laaj lan mooy sama motivation pour may entraîner man nag dama naan chaque jour dama naan awma motivation pour entraîner dafa nekk lu ma bëgg benn su fekkee ne maanaam jour yi nga xamante ni dama sonn bëgguma dem foofu laa utiliser sama discipline léegi fii da ngay dégg ñu bëri ñuy wax naan moo discipline over motivation maanaam discipline moo gën motivation ndax motivation nekkul loo xamante ni da nga koy am chaque jour yenn saa yi nga bëgg a dem yenn saa yi doo bëgg a dem yenn saa yi nga bëgg a def lii yenn saa yi doo bëgg a def lii mais discipline moo lay wax ne tey même sax bëgguma dem entraîner tey mais dama am ay goals yoo xamante ni su ma entraîner dafa am fu ma bëgg yegg foo xam ne su ma entraîner danaa fa yegg kon nag xaaral ma jug dem entraîner kon man dama naan awma motivation pour def dara mais dama am discipline te dafa am yu mu bëgg su ma gisee dara na lii dama ko bëgg il faut xam nga rek moom rek laay xool jubal dem def mu jeex léegi su fekkee ne suñ di entraîner loolu laa lay conseillé nga xool discipline ndax am na jour yoo xam ne doo bëgg a dem am na jour yoo xam ne doo bëgg a lekk li nga war a lekk jour yoo xam ne da ngay bëgg a génn taxawaale ji te doo noppalu jour yooyu da ngay am discipline xam ne yow dafa am foo jëm dafa am yoon booy teg sa bopp nga topp yoon boobu te bàyyi yeneen yooyu. question bii day laaj ba xam est-ce que man naturel laa ba xam damay utiliser lu mel ne stéroïdes wala yenn façon enhancement yoo xam ne day tax ma sama physique gën a baax te may gën a am doole est-ce que man naturel laa. question bi ñu bëri dañ ma koy laaj dama koy jot lu bëri sama DM dañ may message dama ko laaj ak yu mel noonu mais man naturel la ma commencé entraîner ba léegi comme ni ma ko waxee lem mat 10 ans wala sax ma xool ma dagul 10 ans mais lem mat 10 ans 9 ans 2014 laa commencé léegi li gars yi dul bàyyi xel mooy ñu bëri ñi nga gis ci internet bi dañoo entraîner ay ati at avant ñuy dugal vidéo yi fi mu toll nii ku may soog di gis tey foog ne man dama dugg salle 4 mois 5 mois ma am li ma am macha allah mais non ba ma commencé entraîner yàgg na musuma jël dara loo xamante ni day tax sama physique toll fenn fii te wala mu tax ma am doole loolu lépp naturel la ba ma commencé entraîner ba léegi musuma jël dara du ma sax naan protéine pour yi gars yi naan am na yenn façon lekk yoo xam ne mu ko lekk mais entraînement moo mel noonu dafa nekk lu strict loo xamante ni maanaam dafa siis mënoo boole entraîner te di lekk yenn façon lekk yi mënoo boole entraîner te doo noppalu mënoo boole entraîner te bëgg ci gis résultat te doo liggéey bu baax xam nga bari na ñuy entraîner ñoo xamante ni 10 ans mën nañ koo liggéey te duñ gis résultat yu baax ndax dañoo xamul entraînement li mu soxla dañoo xamul ñuy joxe entraînement àqam moo tax am coach wala lu mel noonu doon lu am importance su kuy soog di commencer te xam nga boo liggéeyee ay at moom lépp loo jël nga def ci 10 ans nga def ci 5 ans nga jël sa temps def ko si da nga gis ay résultats yu baax loolu àdduna moo mel noonu boo ko joxee àqam nga liggéey da nga gis résultats yu baax mais man naturel la musuma jël dara musuma naan dara li ngeen di lekk ak naan laay lekk ceeb bi meew ndox ak yu mel noonu kon loolu mooy sama tontu si question boobu bu fekkee ne liggéey nga bu baax sama physique mën nga am sax lu ko dàq wala lu ko gën
ci diir bu gën a gàtt lépp ci liggéey bi lay doon. waa ji day laaj kuy soog di commencer entraîner yan exercice la war a def. kuy soog di commencer entraîner exercice yi nga war a focus bàyyi ko xel bu baax saa soo demee gym nga def ko. benn bi mooy bench press. bench press exercice bu baax la pour sa dënn mais sa kaw gi yëpp lay liggéey sa dënn sa épaules sa triceps fépp lay laalandoo. li tax nga koy def mooy benn kuy soog di commencer da nga war a focus on strength maanaam am doole ndax doole moo lay may nga def lu la neex ci salle bi maanaam boo amul doole yenn yi doo ko mën a def te boo amee doole mën nga bulk maanaam mën nga liggéey pour masse mën nga liggéey pour lean mooy nga wàññi sa yaram bu baax a baax. léegi bokk na ci exercice yi gën mooy bench press pour mu liggéey kaw gi yëpp. ñaareel bi mooy squats suuf gi yëpp lay liggéey tànk bi ci kanam ci gannaaw calves yi ba pare day yokk sa testostérone so bench ak squat. beneen exercice mooy deadlift danaa teg vidéo yi fii ngeen gis li may wax ak ni ñu koy liggéeyee saa su may dugal vidéo da ngay gis ne exercice yooyu dama koy def bench squat deadlift ak barbell row mooy exercice bi nga xam ne da ngay yëkkati di ko xëcc nii loolu muy liggéey sa gannaaw kon yooyu mooy exercice yi nga xamante ni booy soo di commencer dama naan la yooyu nga jàng ko ba man ko boo mënee technique bi da ngay mën a yokk sa doole foofu da ngay mën a def musculation te da ngay am flexibility maanaam lu la neex mën nga ko def si gym bi bëri na nag ñoo xam dañu def exercice yooyu seen doole di yokku dañu am flexibility su nekkee si gym bi da ngay waaru exercice yu gën a doy waar la ñuy def mais yooyu moom boo koy liggéey sa yaram bi yëpp lay liggéey te da nga ciy gën a gaaw a gis ay résultats yu baax a baax kon kuy soog di commencer loolu laa lay jox conseil nga jàng exercice yooyu da nga bàyyi xel bu baax a baax. doole mooy lépp ci gym bi soo nekkee salle doole nga war a wër di liggéey pour am doole léegi bu ko defee loolu day ubbi bunt yu bari ci li nga mën a def ci salle bi. saa ji day laaj lan moo gën a gaaw ci masse yëkkati lu diis wala lu oyof li gën a gaaw ci masse benn yëkkati lu diis ñaar lekk lu bari lekk ak li nga yëkkati moo li ëpp importance li ngay def par exemple su fekkee da nga bëgg build muscle def musculation li ngay def mooy mën nga yëkkati lu diis bari ay répétition yu wàññi li ngay lekk xam nga li ma la wax bu fekkee ne masse ngay wër nag yëkkati lu diis ngay def 6 ba 8 répétition yu baax boole ko technique bu baax boole si tamit di yokk li ngay lekk sa calories nay bëri da ngay bëri protéine bëri carbohydrate kon yokk masse mu bokk na ci li gën a simple ci li ngay def ci salle ndax li ngay def mooy da ngay lekk di lekk rek boole ko noppalu boole ko di yëkkati lu diis boo demee salle lekk yu mel ne yàpp ginaar jën yooyu baax na pour protéine boole si di lekk ceeb cere ak di naan meew ak yu mel noonu nga xam ne lekk yu bëri calories salle baax na pour fekkee ne masse ngay war te ngay boole ko yëkkati lu diis of course. question bi si topp moom bi ma doon wax léegi daanaka benn la waa ji neen dafa entraîné ba sonn mais mënul am yaram lu tax li tax mooy sa lekk ma tut doo yëkkati lu diis ñaar yooyu boo bëggee am yaram da nga siy boole yooyu lekk gi moom moo si ëpp importance surtout boo amee moyen pour jënd lekk moo si ëpp importance pour nga def ko kon del yokk li ngay intake bu baax boole ko nag boo demee salle nga yëkkati lu diis te di entraînement bu baax a baax bu fekkee ne def nga loolu nag ba léegi mënoo am yaram mën nga seeti ndax am na nit ñoo xamante ni dañoo am ay condition yoo xamante ni mooy tax duñu am yaram boo demee nga seeti médecin nga xooli benn docteur mu xool ba xam dafa am loo manqué am na genre vitamine yoo xamante ni moo lay jox appétit pour nga mën a lekk bu baax kon nga jéem a essayer ñaar yooyu moom boo ko essayer moom da nga gis ay résultats yu baax ndax man sama jëm bopp dama sewoon avant may commencer mais mujj gi bi ma commencé yokk sama intake yëkkati lu diis laa commencé gis ay résultats yu baax. saa ji day laaj booy entraîner dënn lan ngay def pour développer sa dënn am na exercice boo xam ne moo gën ci exercice yi ñuy def pour développer dënn ñu bëri bi ñuy def dënn pecs jour bi ñuy def pecs dañuy liggéey exercice bu mel nii exercice bi flat bench la tudd exercice bii nii moo ko gën ndax bii dee liggéey dënn bi yëpp flat bench nag moo gën a yomb incline bench moo gën a jafe foofu mais incline bench mooy exercice yi nga xam ne liggéey ci kaw te liggéey ci kaw fii nii mooy taqale sa épaules ak dënn bi day liggéey ci diggi dënn bi te day liggéey ci suuf dënn bi maanaam dënn bi yëpp lay liggéey mais nit ñi duñ ko bàyyi xel kon boo dee liggéey chest
jour bi nga koy liggéey njëkk la def incline bench nga jéem ci def lu oyof ba man technique bu baax a baax nga soog di yokk def lu diis mais bu fekkee ne flat bench rek ngay def boobaa man même da nga gis ay résultats yu baax mais incline bench moo ko gën fuuf ndax lépp lay liggéey kon essayé loolu next time boo demee gym. léegi dañuy jël question bi mu nekk suñu dernière question. moom nee na mooy bëriwul kon nan lay def ba def musculation build muscle ba am physique bu baax tamit nee na tamit day jënd protéine poudre yi ñuy naan mais ba léegi du gis résultat li may jox conseil sama gars yi nga xamante ni seen moyen demeewul noonu ku mel ne man par exemple li ngay def mooy da ngay bàyyi protéine poudre yi ngay jënd mais xaalis bi ngay jëndee protéine poudre yooyu da nga koy jël def ko ci lekk ndax bëri na gars yoo xam ne ñu jël 100 000 chaque weer di ko def ci protéine poudre yi ñuy naan te yooyu nga jëloon lekk moo gën kon premier conseil mooy sa xaalis nga xool fi nga koy dugal bu baax a baax te bañ di ko dugal si lekk yoo xam ne xam nga amul la importance mel ne protéine poudre ak pre-workout yi gars yi naan nga xam ne am na ñoo xam ne sax bu naanul pre-workout duñ dem entraîner pre-workout du la jariñ dara gars yi ñoo koy advertise noonu rek pour jël sa xaalis mais amul benn importance sa yaram nga jël café naan ko café ak pre-workout daanaka benn caféine la rek nga naan ko pour am énergie wala sax nga bañ ko naan dem entraîner ñu bàyyi xel bu baax a baax beneen mooy nga am programme bu baax programme mën nga koo jënd programme coach mën na la ko wutal benn coach programme mën nga koo bindal sa bopp man vidéo yi may dugal chaque jour boo koy xool chaque jour damay liggéey lu bees kon mën nga jël exercice yi may def rek nga di ko def boo koy def ak intensity bu high di si yëkkati lu diis di si def répétition yu baax te am technique bu baax te di nelaw di noppalu di lekk li nga war a lekk da nga gis ay résultats yu baax kon affaire bi lu simple la nekkul lu compliqué gars yi ñooy nekk fii di ko mel ne du koy def mu gën a naqari mais lu yomba def la kon jëlal sa xaalis sa moyens yi ngay jël di ko dugal si protéine powder ak pre-workout nga koy def si lekk nga xool lekk yu baax nga koy lekk di entraîner bu baax te am programme bu baax yii boo koy def da nga gis développement bu am solo ci sa yaram te bañ a déglu gars yi nga xam ne dañuy wax la nga xam ne xamuñ ko dañuy wax lu leen neex si internet bi mais xam naa fii laa yem si Q&A bi ba beneen yoon léegi ñu dem salle tey tànk la ñuy dóor ñu xool exercice ñuy def mais xam naa danaa defaat beneen Q&A pour xool yeneen question yi nga xam ne jotuma caa yegg pour sa question yooyu tamit léegi ñu dem salle